asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu nin koy faral di def ak yéen ci actualité yi muy xew-xewu jamono yi dañ leen di bàyyi ngeen déglu kàddu gi nga xam ne moo tax ñuy yëkkati suñuy kàddu muy baat yoo xam ne baati lëntal la ak baati jaxasi ak baat yoo xam ne day mel ni nit ki moo ko tey yëkkati ko muy Ahmed Khalifa Niass ci chaîne Ahmed Cissé la ko doon waxee mu ni yoonu murid mi ngi sosoo ca Almeria kon dañ leen di bàyyi ngeen déglu ko ñu dikk am ci leeral. waaw. dëkk bu ñu Almeria. am na Sénégal yu fa ne. waa Almeria. yoonu murid fa la sosoo. déedéet. wallaahi. ci Almeria yow demal dugalal rek Almuridiya nga xool. ku ñu wax Ahmad ibnu Qissi maami sëñ Tuubaa joo xam ne moom lañ ko tuddee daan nañ ko daakantele Habibullah bañ naan ko ibnu Habibullah murid yi foofu la cosaanoo de Espagne. waaw nin ko déggee leer na moo tax ñu xamle ni lii maanaam moom lan la ci war a mën a jublu lëntal la wala jublu ci wax lu dul dëgg la wala lan la war a mën a doon ndax lu mel ne Mouridiya boo ko tuddee fii ci Sénégal la juddoo tariqa la boo xam ni Serigne Touba moo ko sos fan la ko sose Touba gi nga xam ni moom moo ko sanc ndax fa ngay tàmbalee mooy Touba ngay tàmbalee te Touba ci téere yi dañ lay wax ni tuaddu Touba asimat al Mouridiya wa hiya madinatun diiniyatun banaha Cheikh al Khadim radiyallahu anhu sanata 1306 hijriya 1888 miladiya dañ lay wax ni Touba moom mooy capitalu yoonu murid di dëkk boo xam ne dëkkub diine la ki ko sos mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon ki sos tariqa muridiya mooy ki sos dëkkub Touba 1888 kon boo nee Almeria fa la murid da jóge déedéet da nga naan baatub muridiya bëri na ci adduna bi bari waay na tariqa yoo xam ne tariqa bi muridiya la tudd ndax al muridiya mi ngi jóge ci al irada te tariqa yu bari ci réew mi bu ñuy wax ba di bind di ci jublu seenu taalibe lu ñu ci jublu al murid baatu am murid la tariqa yépp di jëfandikoo du benn tariqa bu bàyyi baat boobu ñëpp moom la ñuy jëfandikoo Serigne Touba nag bi mu indee tariqa bi sos ko tuddeewu ko aw turam tuddeewu ko al xaadimiya tuddeewu ko al tuubaawiya tuddeewu ko al bakkiya mu jël baatub iraada boobu ni al muridiya bi mu ko sosee buñ la koy jàngal ci téere yi dañ lay wax ni moom fa kaana yurabbihim an tariqati somt wal juu wa sahr wal xalwa ba ni wax ji daanoo maanaam mu day wax ni tariqa bi mu ko sëñ bi samp ni mu doon yare ay dongaam mi ngi leen doon yare di leen jaaral ci noppi ak nangu xiif nangu noppi nangu xiif ñeme fuglu di xoole guddi gi di jaamu yàlla ak di wéetal sa borom di def ay jaamu yàlla yooyu la leen doon tàggat ci ñu yaru ko noonu la sose tariqa bi noonu la doon yare ay taalibeem bi mu sosee tariqa bi te tariqa bi mi ngi ko sos 1888 kon loolu bu nit na ñëwee di magum jëmm mu jàng bokk ci ñi mag ci réew mi nekk ba tey jii ci jamono jii mu naan tariqa muridiyya ma nga jóge Almeria di tariqa boo xam ne ba mu sosoo léegi ëpp na junniy at ci tariqa boo xam ne ki ko sos moom bi mu fi jógee léegi matagul loolu bu boobaa wax ji lan lay nuru ndax fan ko doon waxee muy ca Ahmed Cissé foofu lëntalkat yëpp mboolem kuy lëntal ci diin rek fa nga jublu jëm mboolem ñuy lëntal ci diin rek fa nga jublu jëm donte Ahmed Khalifa wax na fa wax joo xam ne lu xam-xam nangu la mais lii mu wax fii moom lan la ci war a jublu wax lu du dëgg la ci jublu wala lëntal la ci jublu ndax ku ne xam na ni tariqa muridiya moom mën nga ni bari na ay tur ci adduna bi mën nga ni bari ñu baree bari tudd nañ ko mais fii ci Sénégal buñ ko fi tuddee ku ko fi bëgg a génne yóbbu ko fenn rek da ngaa bëgg a lënt ndax bu ciy tudd ba naan Habibullahi jooju maamam la joo xam ne di tudd Almeria di tudd Habibullahi te Habibullahi nii ñuy askanal Serigne Touba kooku génnul Sénégal
ndax booy wax sëñ Tuubaa dañ naan la moom moo ngi tudd Muhammad ibnu Habibullah Habibullahi boobu mooy maamam ji jëkk kooku amagul junni at kon loolu lëntal mënut a weesu loolu ci biir jàngale moomu da ngay dem ba ci biir ci téere ñu wax la ni waxat tashammalat min zalika tariqatuhu as-suufiya nga xam ni ginnaaw liggéey boobu yëpp bi mu ko amee loolu ci la amee tariqatuhu mooy tariqaam boobu kon fii ci Sénégal tariqatul muridiya Serigne Touba moo ko fi sos ginnaaw bi mu sosee Touba 1888 tombeeg 1306 ci hijriya la sosoon Touba ba mu sosee Touba ginnaaw gi ci la sos tariqa muridi yare ci ay dongam nii mu leen yare kon yooyu ay lëntal la yoo xam ne si moom lan ni woon dinañ ko leeral ndax lii wax ji mënta jàlle nii rek ñu bàyyi ko ci noonu kon yooyu maanaam mag mu toll nii nga xam ne bokk na ci ñi mag ci réew mi néeg ba nëga ni mu indi yu mel nii mooy yoon woowu foofu ñuy waxee ci Ahmed Cissé moom bari na yu bëri yoo xam ne ku bëgg a créer benn affaire wala nga bëgg a indi ay lënt rek foofa nga koy waxee ci mooy la mooy fi doon wax ni ku lislaam ñor ak dëgg am nga foo ko waxee fu dul ci Ahmed Cissé moo tax muy napp ñenn ñi naan ñemewunoo ñëw fii te ñëw foofu googu jariñam la moom ay vue la ci soxla bësam la ci soxla ak leneen lu mu ciy am mais du dimbali diine ak lu baax ak lu jag ak lu yëkkati diine wala lu koy dolli moo tax ñi nga xam ni bëgg nañu faa dem di fa wax képp ku fa dem di fa wax koo xam ne si diine ñor na du foofu nga koy waxe am nga faneen foo ko mën a waxe fu dul foofu kon ña fay dem ku ci nekk am na loo bëgg a lancer ak loo bëgg a jàllale ne moom ni nga xamee noonu la am lu mu bëgg lancer ak lu mu bëgg a jàllale moom Ahmed Cissé ñeneen ñi bëgg a am lu mu lancer ak lu mu bëgg a jàllale foofu lañ koy jaare ci kon kii nii Ahmed Khalifa Niass lii lu mu bëgg a lancer la loo xam ne xëy na yàgg na koo bëgg a lancer te bëgg ko woon a lancer waaye boo bëggee tudd al muridiyya da ngay wax ni bari na tarixa yu tudd muridiyya kooku ci àdduna bi bari na bu la neexee nga ni Almeria am na tarixa bu tudd muridiyya jeex bu la neexee nga wax ko waaye boo nee foofu la jógee rek loola kon wax la joo xam ne du dëgg te it am na loo ci jublu lu ñu ci jublu loolu lan la war a doon kon loolu lan ne woon di leen ko leeral di leen jox dox daje ba beneen yoon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.